There will be 1 minute added time. Salam guys, j'espère que vous allez bien. Moi ça va super gars yi tey di ñëw vidéo bees vidéo tey dama leen wan voilà meilleur 4-3-3 classement bi nga xam ne moo lay permettre nga gagner sa match yëpp division match dem yi sa xarit yi score yi noonu doon déjà défensivement dafa baax ak voilà équilibré na la daal même ici de jeu yëpp lay joué tout affaire yooyu noonu donc gars yi voilà boo leen bëggee xam affaire lépp seetaan leen vidéo bi balaa ñu continuer ma leen wax ngeen like vidéo partage surtout ngeen abonné voilà c'est important gars yi boo abonné ba pare ngeen activer cloche de notification pour ngeen bañ a rater benn suñu vidéo yi nga xam ne ñooy génn na am na yeneen vidéo classement yoo xam ne naa ko essayé voilà te su ma essayé naa ko dugal partagé ko ak yéen ngeen dem essayé ko xool na baax na wala baaxul te day confirmer ça dimanche parce que classement yëpp yi may dugal day baax day fekk mu baax donc gars yi voilà pour am classement boobu noonu il suffit voilà nga modifier nii milieu défensif bi nii ngay teg voilà nga def nii voilà après naa leen expliquer au fur et à mesure voilà naa su ma paree naa leen expliquer joueur bu nekk ban poste bu nekk ban joueur nga fa war a tegee du wax ak yan joueur même boo ko amul sax mën nga teg yeneen joueurs yoo xam ne xaw nañu kii quoi voilà def ni modifier Neymar def ailier gauche voilà donc gars yi classement bàyyi bi mooy meilleur 4-3-3 style de jeu boo ko jël day dem contre ballon long contre rapide Xabi Alonso gars yi ñuy yor yooyu ak contre rapide Zidane yëpp boo ko jël day dem voilà léegi maintenant poste mooy ailier yi voilà foo ngeen jël ay ailier yu am vitesse mais surtout ailier buteur nga xam ne am nañ finition comme genre Mbappé Neymar xool leen daal ay ailier yoo xam ne mën nañ ñu dugal surtout ñi nga xam ne yor nañ ay épique wala big time ay Chiesa Son voilà yooyu noonu yëpp boo ñu tegee si aile bi moom te mën nañ dugal daal baax na léegi pour rôle SA bi ma teg De Bruyne yor ma De Bruyne yeneen carte mais gars yi ñu bëri je pense que yor ngeen yeneen carte De Bruyne nii voilà comme avant vidéo commencement gis ngeen but yu mu dugal et tout affaire but yu graaw voilà donc De Bruyne dafa nekk joueur boo xamante ne voilà genre SA yi daf see graaw trop day mel ni comme ça faux neuf déjà défenseur ils sont programmés ñuy marqué défenseur central ñuy marqué mooy attaquant pointe bi voilà mais day mel ni défenseur yi ci suñu attaquant pointe lay di ko wër si terrain bi affaire bu con gars yi maa leen wax ni boo demee essayé leen ko sérieux essayé leen ko voilà gis ngeen passam bi qualité de passam bi voilà ak finition bi kiiwul noonu mais puissance de tir moo koy permettre muy dugal ay buts yu bëri ak buts yu sori yooyu noonu mais surtout qualité de passe day permettre muy profondeur ailier yi voilà te voilà ñu dem si milieu de terrain yi moom ñaar ñi ngeen gis Pedri ak Valverde mën na am yeneen joueurs yoo xamante ne mën nga leen teg mais voilà ñaar yi moom boo leen amee teg leen même carte yi sax boo leen amee teg mais surtout booy jël milieu de terrain dañuy jël milieu de terrain boo xamante ne milieu attaquant c'est-à-dire day mën a yéeg jàppale milieu dina jàppale SA bi di ko mën a passe di alimenter attaque bi déjà seen qualité de passe yi gis ngeen voilà ak surtout vitesse bi tamit day permettre jeu bi gën a gaaw voilà même aussi Valverde bii nii tamit noonu la day permettre voilà gis ngeen qualité de passe bi voilà ça va vitesse am gis ngeen moo koy permettre ak puissance bi yëpp moo koy permettre bu demee des fois dina jàppale si wàllum passe mais aussi des fois dañuy dugal ay buts grave comme tir lointain wala dara mën nga jël yeneen joueurs ay Barella voilà joueurs yoo xam ne 3 poumons orchestrateur voilà yéen nga xool joueur bu la neex milieu défense bi moom d'habitude kii laa leen di conseillé muy Rodri bu dee yor nga ko voilà Rodri laa leen conseillé parce que moom plaque tournante la c'est-à-dire moom jeu bi yëpp c'est vrai su moom lay centré woon ndax moom mooy déjà day jàppale défenseur yi mais aussi offensivement moom mooy passe milieu terrain et tout affaire yooyu am na qualité de passe voilà gis ngeen mais qualité défensivement donc te moom li ko gën a kii si yeneen militaire mooy tenue de balle c'est-à-dire boo ko passe dina mën a tourner orienté vite fait passe par rapport ak comme ça Casemiro balaa moo tourner des fois voilà mooy loolu quoi défenseur central comme d'habitude da ngay teg benn construction mooy Saliba construction la nga teg beneen bi destructeur te destructeur je pense que ñu bëri yor nañu Rudiger ndax déjà moom dafa am vitesse donc yenn attaquants yi duñ ko mën a buddi affaire yooyu noonu latéral yi moom nga teg ñaari latéral buteur voilà mais des fois si match bi tamit bu dee comme ça yow da nga am problème marquage et tout mën nga def nii wàccee ko def axe nii alors keneen nga teg ko latéral nii te man comme am naa Alaba nii des fois day jouer latéral mais day permettre comme ça axe lay nekk mais des fois day yéeg tuuti mais lu muy yéeg du bëri
day nekk comme ça faux latéral quoi day yéeg fii ba comme ça fii nii mais du mën a àgg nii comme ça voilà parce que voilà rôle action dafa bëgg a gérer tout affaire yi duñ dépassé milieu terrain donc loolooy permettre sa marquage des fois da lay facilité quoi el bi nii mën na ñëw Rudiger remplacer ko Saliba ñëw remplacer ko di échanger tout affaire yooyu day la défensivement dañuy solide aussi boo neexee nga teg loolu te bu la neexee nga bàyyi latéral bi tamit voilà ndax des fois day am ay apport offensif yu muy defee tout góolu moom gars yi xam ngeen man moom góol bi war leen ko mooy gardien défensif laa leen di conseillé mais aussi mën ngeen teg gardien offensif voilà yeneen xool daal góol moom tànn nañ voilà léegi gars yi voilà vidéo bi jeex na voilà maa leen wax ngeen like vidéo partage sur ngeen abonné wu voilà abonné wu